asalaamaaleykum chers internautes yu Infoline TV ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm tey nag dañoo amoon tukki nemmeeku ci ñaari région yi di Dakar ak Thiès ñi nga xamante ne ñoom la Covid bi gën a laal ci loolu nag kii di njiitu réew mi jël décision amalaat couvre-feu ci ñaari région yi ñu tàmbali ko Thiès laaj leen ci seen xalaat. dañu leen di nuyu di leen sant bu baax ci déplacement bi ngeen def ñëw fii ba au niveau de notre région c'est-à-dire ici à Thiès pour pouvoir faire ay reportages concernant ci wàllu coronavirus bi plus particulièrement couvre-feu bi. non couvre-feu moom man je me dis que ni amul benn njëriñ quoi parce que en fait nit ñu bëri ñu ngi war a liggéey guddi gi doot ñu mën a def seen travail parce que à cause de couvre-feu en plus couvre-feu guddi 21h nga tëj nit ñëpp seen kër comme si que ni feebar bi guddi rek lay dox. waaw couvre-feu moom c'est pas une raison pour xamante ni mën na wàññi kaaw coronavirus bi. non pour man couvre-feu bi instant bii nii état bi fi mu ko jëlee c'est dur parce que dañu nekkoon ci première vague génn ci nooyeeguñ sax ñu duggaat ci deuxième vague rek ñu déclenché ak couvre-feu bi pour dire vrai c'est très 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 difficile. boo xoolee daal couvre-feu amul benn njëriñ amul benn njëriñ ci coronavirus. Macky daf cee jum benn côté parce que def na ko teewul tamit heure bu ñu xëyee yaa ngi dégg cas yi ñu ngi gën a augmenter di gën a yokku. affaire couvre-feu bi ñu jéem koo alléger xoolaat ko bu baax a baax parce que aussi tamit vraiment population bi sonn nañ trop. nit mënul yeewu suba di dox ba 20h30 21h nga ne ko mu dem tëddi loolu noonu genre kenn xamul bonne importance la am ci affaire kaawu coronavirus et tout ça. bëccëg gi da ngay gis rassemblement yi di gën a bëri. surtout au niveau des écoles ñoom ñu ngi nii tey di jéem a exiger ay mesures te école bi nga xamante ni ñoom ñoo ko yilif école ya ngay dem ba amuñu masque amuñu gel amuñu dara. askanu Thiès nag ànduñu benn yoon ci lii di couvre-feu ba tax na andi na yenn gàllankoor yi di ci mel ni transport jënd mbeg njaay mi ak ci école yi te saa suñu xëyee cas yi di gën a yokk. li ñu waroon def mooy que ni comme genre milieu yi gars yi di rassembler wu mën nañ ko tëj loolu mën nañ ci d'accord mais que ñeneen ñi ñu bañ leen a xañ seen liberté parce que ku ci nekk am nga loo war a def. en plus mu ngi genre yàq économie dëkk bi et tout ça parce que boo xoolee ñuy liggéey am ñoo xam ne guddi la ñuy liggéey et tout ça am ñoo xam ne dañuy veiller lépp nga bëgg leen a wàcculoo 21h pour ñu dem tëddi boo xoolee marché yi léegi 16h lañ koy tëj loolu lépp mu ngi joué suñu économie réew di yàq économie et tout ça. waaw vaccin yi mënoo xam ndax wóor na mënoo xam ndax wóorul mais on fait des tests pour xam ñu testé ay nit xool ndax vaccin bi baax na wala baaxul loolu nag moom si mën a génne. vaccin yi moom xaw ma ci lu bëri moo tax du ma ci wax. mais loolu dafay dépendre ci état bi parce que tamit d'après kii nii balaa dara di fi dugg war nañ ko mën a vérifier saytu ko xool lii nii ba xam lu baax la lu positif la wala lu négatif. gannaaw ba ñu jógee Thiès ñëw fii ci Dakar ñoom it ñu laaj leen seen xalaat ci couvre-feu bi. société sénégalaise dafa nekk société bi nga xamante ne mën naa ne société bu nomade la quoi. suñuy famille gis nañu muy mel bokkul ak société étrangère yi quoi. cadre de distanciation sociale bi déjà c'est impossible. tey sama genre yi nga xamante ne nii couvre-feu 9h nañ ko def devant peut-être baax na am na ci ñu baax am na ci ñoo xam ne baaxu ci ñoom sama genre gi baaxu ci ñoom ndaxte ñun dañuy xëy dem ñun imagine tey suñu genre yi rek balaa suñu dépense de mat day commencer diggante 9h jàpp minuit la suñu dépense de mat mais boo ñu bëggee kal ci 9h day metti parce que nit ñi dañuy fonctionner ba 0h nit ñi dañuy fonctionner kon donc couvre-feu bi man non seulement man dama jàpp ne bu fekkee dañuy xeex ak virus bi couvre-feu bëccëg lañ koy def bëccëg mais doo ko def guddi li ñu ñëw nag saa erreur yi mu def warul dundaat les mêmes erreurs ci li ñuy wax naan xaw ma espèce de deuxième vague xaw ma parce que deuxième vague bi kenn mënu la ko expliquer comme il le faut. déjà day am ñi nga xamante ne ñoom ay travaux nocturnes la ñuy faral di gën a def. ak ñi nga xamante ne ñoom ils travaillent le jour pour après mën a joxe dépense suba. ndax dëkk bi moo nekk dëkk boo xamante ne gars yi ñoo yorul dara dëkk bee métti mun man ak sama morom a ci yem ku ne la dëkk bi neex na waxul la am. nay communiquer ak population am c'est ça le problème de communiquer ak population sénégalaise ba pare nga bëgg ñëw imposer leen ay couvre-feu. métti na trop Sénégal moom ku ne méttiwul moom da ngay wax la neex métti na lool. concernant vaccin yi tamit foofu tamit dafa susciter ay doute yu bëri. vaccin yi bon bu fekkee dafa nekk loo xamante ne ni
lu am la loo xamante ni tey buñ ko defee nit ñi duñ ci am benn problème bon te et puis mën na wéral affaire bi nga xamante ni moo fi nekk di virus bi mais ñu jëm ko def. ñu ci bëri nee nañ vaccin je sais pas que dafa am puce boo xamante ne après c'est pour contrôler la population mondiale ainsi de suite ci cadre je sais pas nouvel ordre mondial. ce discours mos nga kaa tudd. nguur gi na dem di diisoo ak këru diine yi parce que politiciens yi mënatuñu wax population sénégalaise lu ñu def mënatuñu leen ko wax. te vaccination boobu dafay xaw a tey xel man damaa xalaat ne jógoon nga dem faju ji boo ko waxee nit danga ko war a bàyyi ak teeyu bakkanam mu xool ndax jaral na ko wala jaralu ko. Macky Sall na xam ne ñun bokkuñu ak France bokkuñu ak États-Unis bokkuñu ak Allemagne nous avons nos réalités. man vacciné wu ma suñu waa kër duñ vacciné. lu lay yóbbee suñu nguur gi la te yàlla moo ko fi teg ci digg bopp bi te yàlla teg ko fi muy Macky Sall nañu jàppale xool affaire yi nan la koy mën a doxalee nga xamante ni noonu duñ am problème moo nit du am problème dëgg la dëkk feer muy fi mais nag ñu xool nu ñu koy gérer. ñi jiite Sénégal nañ yërëm sénégalais yi rek respecté leen. lii lañ leen andiloon ci diggante Thiès ak Dakar di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah sur Infoline TV.